salaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp waaw tey dama bëggoon a def benn vidéo concernant langage C maanaam benn langage de programmation la ci langage yu basique yi la bokk ci booy soog a jàng nu ñuy defee programmation léegi nag pour mën a programmer ci langage boobu noonu il faut nga am fu nga xamee ni fu la ñuy bind code yi maanaam éditeur de texte léegi nag éditeur de texte bi dafay ànd ak compilateur -w léegi nag man bu may taamu mooy Codeblocks mais am na yeneen am na ay def plus ak yeneen léegi nag pour ñu balaa ñoo commencer coder il faut ñu am éditeur bi léegi pour nga am éditeur de texte bi faut nga télécharger ko léegi pour nga télécharger ko da ngay ñëw fii nii nga cliquer fii ci download compilateur bi mooy permettre nga mën a transformer code bi en 0 ak 1 ndax machine bi comprendre ay entrée ay affaires yooyu noonu yëpp ay a ak yooyu comprendre ko moom 0 ak 1 rek la xam waaw léegi après fii nga cliquer nii ci download mais comme man téléchargé naa ko ba pare damay kay annuler léegi su téléchargement bi pare da ngay ñëw fii nii lii lay nekk fichier bi nii lay nekk Codeblocks 17.12 -gw for transfer tout léegi da ngay bës cliquer ñaari yoon ci affaire bi ci logiciel bi après mu laaj la ndax bëgg nga continuer nga joxo droit administrateur nga ne ko oui léegi après nga xaar mu ñëw léegi su ñëwee fii nii nga bës next après nga bës I agree après nga bësaat next après nga bës install man duma ko installé parce que installé naa ko ba pare dama koy annuler léegi bu installation bi pare da ngay am fichier bii nii Codeblocks raccourci bi ci bureau bi léegi après nga double cliquer ko si nga double cliquer nga bës ci ñaari yoon maanaam léegi soo double cliquer mu indil la fichier mu tijjil la li interface bi Codeblocks gis nga ko nii ci kaw Codeblocks 17.12 léegi il faut ñu tester ba xam ndax Codeblocks bi baax na léegi pour tester ko da ngay ñëw nga créer un nouveau fichier nga créer fichier bu bees fii nii new file mooy fichier bi am plus bi wala nga dem file après nga dem new après nga dem empty file wala nga def control shift n ça dépend waaw léegi balaa ngay continuer il faut nga insérer fichier bi c'est obligatoire wala bu la neexee tamit mën ngaa dem boo bindee ba pare nga soog a enregistrer mais il faut nga enregistrer ko soogay mën a compiler léegi soo bu la neexee nga ñëw fii nga def enregistrer wala nga dem file après nga ñëw fii save file wala nga def control S ça dépend ci lu la neex après enregistrer léegi fii
da ngay choisir da ngay créer soit da ngay créer fichier bu bees wala man créé naa fichier bu bees fi laa ko bëgg a dugal langage C fi lay dugal sama code yi ñaara def yëpp incha allah léegi comme première kii la te dañ ko test la mën naa ko tuddee test mais yéen bu leen neex ngeen tuddee ko lu leen neex premier programme ça dépend léegi après ñu enregistré ko léegi nag comme enregistré nañ ba pare léegi dañoo war il faut ñu bind benn code bu nga xamee ne mooy tax ñu mën a xool ba xam ndax affaire bi dox wala doxul léegi directive de préprocesseur yi yes include studio.h waaw lii yëpp naa leen ko expliquer ci kanam ci vidéo yi di ñëw incha allah waaw fonction main bi mooy fonction principale bi léegi nag dañoo war a bind message bu ko defee dañu utiliser printf entre parenthèse double quote ñu rafetal na nga def comme message après ñu def point virgule ci fin bi point virgule bi nii bii dafa am solo parce que mooy wax à chaque fois que ne ligne bi nii jeex na sinon du xam fan la te su si amulee tamit day signaler erreur d'accord léegi nag ñu compiler ñu xool ba xam ndax code block bi baax na wala baaxul boo koy compiler fàtte naa ko da ngay ñëw nga bës fii nii ci engrais ci roue bu jaune bi am bouton bu vert bi wala nga def F9 ça dépend yaa xool loola neex nga def waaw ñoo ko gisandoo de ñëw na xaaral ma sélectionné ko pour ngeen gën a mën a gis mu ngi nii de message bi na nga def moom lañ bind fii ak rafetal yi bind na ko def na ko waaw bu ko defee li may wane ne vidéo tay bi jeex na léegi kon maa ngi leen di tàggoo ba vidéo yii di ñëw bu ko defee bu leen fàtte ngeen bës ci but loxo boobu noonu te mu am baaraam bu jug nii ci air bi mooy pouce bi wala ngeen abonné wu ci chaîne bi bu ko defee ngeen mën a am vidéo yu bees yi di ñëw yépp vidéo bu génn rek te leen koy signaler wala ngeen bàyyi tamit seen commentaire ci suuf bu ko defee wala amee critique wala ay question ça dépend wala ay idée sax pour mu mën a créer vidéo bu bees ci maanaam domaine bu leen xalaat wala boo leen amee leen jaaxal tamit ngeen bind ko foofu ngeen laaj su ma ci mënee tontu ma tontu su ma ci mënul tontu ma gëstu ci après ma wax leen ci lu leer bu ko defee nag maa ngi leen di tàggu waaw jërëjëf xam naa kon ba fan yi incha allah